dafa am yoo xam ne may sunu borom la mooy sanc ab dëkk mu doon ay njëndi yu rëy Ibrahima la ko sunu borom mas a defal. anbiyaaw yëpp dëkk yu noppi woon lañ ni la ca teg mooy nit deretam da koo ñor jur di joxe sëñ Tuubaa ci ëppale ñëpp sallallahu alayhi wa sallam noonu ci noonu danañ def lu ëpp lañ def kenn mosu ko cee tudde doom sunu borom da koo terale mooy ki gën a ñàkk ci yonent yi inna tasawufa Cheikh Abdul Xaadir Jilaani moo ko ala arkaani ala samaani arkaanu mabnaahu ala samaani tasawuf moom ni mu ko firee moom mu ne saxal xalil yi da ngay tabe ne Ibrahima wa rida Isxaaqa wa sabru Ayyuba alladi qad faaqa isharatun li Zakariya kada gurbatu Yaxya suufu Muusa fa xuda siyaxatu bnu Maryamin wa faqru sayidina almahmudi niama rabbu sëñ Tuubaa wax ne qad axbarat Aïchatun bintu al-Atiq radiya anhu llahu ma kaana rafiq anna ciyaal al-Mustafa al-Haadi al-Bashir lam yashba'u yawmayni min xubsi shaciir ak ni ko yàlla tëral sallallahu alayhi wa sallam bu amee añ ak reer tey boo liggéey du ko am te moo gën ci nit ñi te bañ dëkkeeg moom duñ ko yekkal duñ ko woo duñ ko gaañ ba yët ko te duñ fab lañ amit na ko jëlal ku ci sa kër neex danga koy woo na ko kaay kër gi neex na te moom nag boo amee lu neex da leen di woo jox leen laay ji ñuy wax wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa ba mu bëggee seet ba xam ndax dégg nañ ko daf leen a woo ak guddi jox leen aw ñam benn dagu ndawal mu teg ko ci ku ko daj jalax ko sa moroom ndax sa moroom nga ko gën a yéene ñuy lekk ñam booba dogu ndawal ba des sallallahu alayhi wa sallam daal di xam ne kon ñii lim leen di wax xam nañ kon nag bu soobee yàlla ci coobareem Sëñ Tuubaa dikk fii sos fi dëkkam bii mu mel nii nga xam ne Sénégal gannaaw Ndakaaru moo fépp loolu du lépp du gën te manees na ne màgg googu li muy rëy rëy fekke na ko ndax ay doomam fekke nañ mu toll noonu bu fekkee ne dafa jóg ñëpp bàyyi seeni ndey ak seeni baay ak seeni njaboot jóg topp ko ku jur tudde ko ku yor jox ko ku jur jox ko ku jur tudde ko lu ñàkk jox ko te ñàkk nit nag lu metti la ci moom ndax sunu borom bañ na ko ba fu aw ñàkk nit dugg xoolal kooka topp ko moo tax ñàkk yi lu mat a seet fañ koy jëme la loolu lépp kon liggéeyal na yàlla calam man liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko mbëggeel goo xam ne am na fu mu waxee ne dama jaayante ne bu may bind ba agsi ci turam lu ma ko bindee daa yu ñuul day xonq bu ma waree tudd aw turamit damay warangi ko ba jublu penk soog koo tudd waaye du ma ko tudd jublu ci beneen xibla te du ma ko tudd te aw mam jàpp am bis bi mu nekkee ci nattu bi bu amul daa bu xonq muy def bu bindee ak ci turam mu tëb ko di ko fa ba mujj mu nekk stock bu réeréeré moom fàttali ko ne xanaa fàtte woon naa ne sama deret ji daa xonq mu daal di tàmbali bu agsee ci Muhammadu ne cëpp mu xonq mu bind ko ci sunu borom di seetaan rek ba ca bisub ñaareel ba maam Seex Anta gone yum yónni woon jëndal sëñ bi këyit ak i daa loolu woyof te kenn tegu ko kon nag bu fekkee ne dafay nekk te am leneen lu mat a wax sëñ Tuubaa mësut na kenn kaay ñëw mësta jóg ne kenn kaay gunge mësta wax kenn nit ne ko ñëwal ànd ak man léeg-léeg mu réer ci àllub Tuubaa bi sëñ Muhammadul Moustapha
gane na addina ba Mamor Jaara magam tudd ko gisuñu sëñ bi ba mu ñëwee fekk mu tudde ko boppam mu ne ko ku la tudde loo sama doom sa bopp andi leen liir bi mu ñëw mu tudde ko Mouhamadul Moustapha moo tax ñuy wax Mouhamadul Moustapha sëñ Moodu Moustapha boo nee Moodu sëñ Mamor Jaara mi ko tudde boppam la li ko sëñ bi tudde nag mooy kii kon nag bu dee réer ci àll bii ba kenn du ko gis kon mësul ne kenn kay noonu mësul ne kenn jox ma sottale gi lenn lu ne mooy jóg defal ko boppam te kenn ñemewu ko ba naan ko andi ma defal la ko mooy fop matt yi di ko teg ci fourne bi mooy kos almet taal ci ndax lu ne da koy waxee turu yàlla woo xam ne ataay ji bu ko baxalee bay fop warga wi di danaan wa innaka tibb la tahdi tibbati ila siratin mustaqimin ñaari tibb yooyu lay def ci wargaam bu suukaree ne siratillahi alladi lahu ma fi samawati wa ma fi l ard ala ila allahi tasiru l umur loolu ba loola ñi xam sax ne noonu la daal di bëriwul kon nag looloo waral du nangu kenn defal ko dara lépp moo ko defal boppam xasaay ji lim ciy wax ci kiimaan dana am lu ma fi leer ñi ko wër ñëpp wolof lañ jànguñ te arab la koy def su noppee tëj ko ci gaalam kon loolu du propagande waxut wolof day làkk arab la koy bind tëj ko mboolem ñu ko toppoon gisuñu benn baytu xasidaam xasida yi ci mujj la tàmbalee feeñ waaye jëfam lañ gis mu dogu jëm ci yàlla te it ñoom it booba nag loolu lañ bëgg ñu jóg ànd ak moom kenn ku ne ak nam àndeeg yow kenn du tudd nit ci kanam kenn du tudd muy kilifa muy njorondaay yar na leen ba nga xam ne lii ngeen di dégg kenn mësta dégg ñu ne seen xeex na ngir lu ñu wax sëñ bërigo bu fees danaan teg saa yoo duggee ci leeral ci xel doomu aadama yi ni toll ni lañ wootee xalaat bu boobaa wax sa xalaat la tudd wax sa xalaat nag gis ngeen ci rajo bi kenn du bokk ak moroomam na muy waxe xalaat sallallahu alayhi wa sallam nee na li fekk nekku leen di wéyee xalaat du ngeen réer waaye saa yu ngeen tàmbalee di wéyam xalaat réer ngeen kon sëñ Tuubaa lim jikkoo woo woon lañ mën a xam lim bind lañ mën a xam waaye kenn ku ne akum sëñ Tuubaam loolu it demewul nañ ko gëm te doyloo ko sallallahu alayhi wa sallam gis ngeen xam ngeen lu tax bi mu ne yàlla ma yónni ñu gëm ko dañ ko wóolu lu jiitu ñu di ko yónni buñ ko wóoluwutoon bu waxee dañ ko daan loolu amul ndax daa jóge ci mu xunti ñëw di xam ne damaa gis yàlla jibril waaye fekk na ñu tuddee ko al amin nit nag boo amee ci moom siqatu moo gën a rëy iman ndax ki nga am ci moom kóoluteef lu mu la wax nga gëm nit boo amul ci moom confiance boo waxoonu dëgg it da nga naan gëmuma dafa am bis sëñ Tuubaa dégg ko ci njaare muy tëgg jóge ci foofu mu dëgg tëgg mi gën di jege ba yàgg mu ne loolu lu mu ñu ne ko Babacar Sarr samam muy tëgg te daa mel ne ci yow la jëm waaye fekk na sëñ bi xam ci sëñ Babacar Sarr loo xam ne xam nga lu mu see teg dane ndax bu ñëwee wax lu mu ci jublu xam nga loolu bokkut ak lañ doon séenoo dañoo defoon dana Babacar Sarr ñëw sëñ bi ne wool leen ma ko mu ñëw mu ne ko lee wax loo ci jublu mu ne dangaa bëri ba daan xeex ba dàq te bëkkuwoo man nag mënumaa muñ loolu moo tax may bakku sëñ Tuubaa di ko ree ma yàgg mu ne ko Babacar danaa bakku daa ñëwagul sama dëkk boobee di Tuubaa mooy sama bakk ak sama jumaa jama cey def noonu la dem de su fekk xarqul aadati ak aadatu dafa bokkul ak may ak sañ-sañ yi dafa bokkul wa anna al-fadla bi yadillahi yutihi man yasha te ku ne xam na ne moom
yàlla nag lim am moom mënta jeex waaye jox na ci sëñ Tuubaa fadlullahi moom sëñ Tuubaa am na wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yashaau it sañ-sañ yi dafa bokk wa anna al-fadla bi yadillahi yutihi man yashaa te ku ne xam na ne moom yàlla nag lim am moom mënta jeex waaye jox na ci sëñ Tuubaa fadlullahi moom sëñ Tuubaa am na wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yashaau it ixtisaas nag mooy sañ-sañ fadlu mooy ak may boo boolee ak may akub sañ-sañ ak ñaan ba yàlla nangu ko ak la nga jëf ñu fay la ko ca dëgg-dëgg kenn mënta xam lii fu mu yem min alxadimi ila almaxdumi misaanu laa yantaxi ajrahu kaylun wa misaan tagg naa sallallahu alayhi wa sallam tagg goo xam ne laaj dañoo mujj dañ ma naan dëkkal ñu sotti rek waaye nëttatuñ ko peesetuñ ko loolu mbirum yàlla la day def lu ko soob te doomu aadama nag ba ko sunu borom di sàkk daa bëgg mu defal ko mu def muy kéemaanam malayka yi mënuñoo def lu dul liñ leen digal doj yeeg garab yi duñ jóg fañ ne bu bindee nag koo xam ne wa hadaynaahu najdayn imma shakiran wa imma kafuran daa bëgg loolu moo ko soob daa bëgg nit di lu dëgër bopp lu kenn xamut lu mu doon waaye moo bëgg lu mel noonu daa liggéey lu ne ba yàgg mu ne naa liggéey loo xam ne di dëgër bopp xam gi mu xam ne moo ko ciy liggéey nag moo tax nag mu demati ba ci biir yi jëfandikoo ci yërmande na ngeen sant bu baax bisu màggat bii bu dikkatee bu leen jéem lenn lu dul bigal nit ñi bigal seen bopp loolu la ci digle na nga daa jullee nag da nga niy jullee naka jekk li nga daa jànge alxuraan tubaarkalla waaye li mu wax mooy nañ ma ci santle yàlla ci ay ñam li ko dale ci ganaar ba ci gileem feet la tudd feet du jaamu yàlla màggal feet la tudd waaw day sant yàlla ci li ko yàlla defal lu ne la ci wax bi mu ko diglee da caa tege ne waaye nag na ngeen xam ne ama masachin ci la ma sunu borom xamal digale ne bu ma nangooti luñ ma jox nee na ma sama jumaa jee naa koy tàmbalee dajale la nee na ma bul may naa la nga di ci jël lu toll nangam ba yàgg mu wàññiti ba yàgg mu ne ma mu ne nee nañ ma bul ci jëlati dara ba yàgg mu ne nee nañ ma bu mu jaarati ci sa loxo ñuy foog xaalis bi di jël am na ñaari at yoo xam ne tegut bëtam ci liñ koy jox jumaa ji lépp a matoon lépp xaalis te daañu dem ba gis ne dana mas a toll fa mu bëgg du neex a wax nanu sant bu baax a baax na i'malu ala daawuda shukran waaye wa qalilun min ibadiya shakur soo jullee bu yàlla dindee kattan gi mu la may ba nga julli doo dese dara boo wooree loo defal yàlla moo la may na nga ko def waaye sant nag sant dong la ab jaam am ci loo xam ne ci boppam la jóge jëm ci boroomam moo tax mu gën a màgg ci kawe yi dafa am bis ci kilifa yi ku ñëw ne sëñ Touba gàmmu gi weesu de def naa ci lii def naa ci lii def naa ci lii ci njaareem mu ne ko loo ci jublu mu ne ko xanaa delloo la njukkal mu ne ko kon yàq nga sa yëpp xanaa xamoo ne loolu nga man maa tax nga mën kon mënu maa fay moom kay neel def nga li ngay def waaye bu fekkee jubluwoo ci lu dul delloo mu njukkal moom mënta ne ndax maa tax ñu topp la sunu borom it loo ko defal day génne bu génnee la nga xam ne moo tax nga mën ko li ngay defee dana ñëw sant gën a rëy ci jaamu yàlla innahu kaana abdan shakura yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo jéggal ma taqaddama min zambihi wa ma taaxar waaye day julli ba fiyam neew ñu ne ko loo ci jublu mu ne afala akunu abdan shakura xanaa danaa sant li ngeen ne defal nañ ma ko lépp looloo tax nag damaa war a sant li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zambika wa ma taaxara du bakkaarum mooy wala bakkaarum jumte déedéet diggante escalier yi dox diggante jaam bi ak boroomam mi ngi toll ne ayatul quran yi noonu la toll
bi dara ñëwagul biñ ko ne iqra bismi rabbika alladi xalaq xalaqal insana min alaq bis boobee la daal di gis ne lu tuut tuut gën na ko jéeg jëm ci yàlla mu daal di jéggalu yàlla ne ko fama na ma defe woon ni nga mel ndeke meloon ji muy benn jéggalu laay ñëwaat muy gën a jege yàlla di gën a gis ne bokkut ak ni mu foogoon toppoo ko ba ci inna fatahnaa laka fathan mubiinan mooy bi alquran jeexee mu soog a àgg ci sunu borom gis nag ne ndekete nii la ndekete fii la ndekete wala qad ra'aahu bil ufuqil mubiin wala qad ra'aahu nazlatan uxraa inda sidratil muntaha yooyu yëpp ay gën a yéeg la di dem waaye tuubut bakkaaru fam tegoon yàlla te ndekete bam demaatee ba gën koo jege xam ne yàlla weesu na fi loolu mooy liñ koy jéggal kon ab jaam day dox rek di jëm ci boroomam te teewut la muy am loolee sant la def Sëñ Tuubaa it mboolem xaside yi ñu defee ne day bàkku lam am moom xam na ne am na ko da koo am bi mu ko amee nag muy sant yàlla ci defal gi mu ko koy defal waaye loola xamutoon sax ne nit ñi daañ mas a dem ba gis ko qultu wa qasdiya taxaddusun bi ma lii qaadahu wala yuri nii niqama li may def lépp maa ngi si jublu waa ma bi ni'mati rabbika fa haddis liggéeyam bi nii la zikrullahi shukrullahi salaatu ala nabi madxuhu assanau ala allahi tawxiduhu loolu yooyu la jàpp di ci def li muy def ba am li man kon nanu xam loolu bu baax te jàpp ko na ngeen rafet njort bu baax bëccëg bii damaa gis ku ma nuyu takk ñu bari takk yu weex man xawma lu mu ba yàgg ma laaj am ku ma laaj ne ko luñ ci jublu mu ne dañ ne dëkk bi daa am poussière ma woo ci ñu bari ñëw ma ne leen bu fekkee ne lu ngeen gis ne poussière la di moo tax ma ne fartaqib yawma taati samaau bi duxaanin mubin yaxsha nnaasa haza azabun alim rabbana akshif anna al azaba inna muminuna anni lahum zikre wa qad jaahum rasulun mubin summa tawallaw anhu wa qaalu muallamun majnun pënd si bérébu bi yàlla fu ngeen ko gisee ay malayka wàcc fa arsalna alayhim rihan wa junuudan lam tarawha wa jaala kalimata alladina kafaru sufla mooy ñu ko bëggoon a suul moom sëñ Tuba wa kalimatullahi hiya al ulya mooy sëñ Tuba ñu di ko suul mel ne kuy suulub takk ndeer saa yuñ ci xëppee dara takk ndeer di féetewaat kaw ma ne leen ku ci noyyiwut poussière bii loola dal yaa ko teg sa bopp ku ci noyyi loola dal ñëwaat ne ma neel damaa sot dara du ci dal ni sunu borom bëgg a rey ñiy màggal mel ne amul nu mu leen reyee wala bëgg leen a mbugal mel ne amul nu mu ko defee xanaa di def pëndam daal di ne naa bàyyi buñ nooyi dootu ñibbi bu ko neexoon kenn du jug bu ko neexoon ku ne dee ci sa biirum ne ñii dund ñi bu ko neexoon suñu biir climatiseur bi la ñuy rey fekk na kon mën na leen bàyyi leen di wéyam xel tubaab yee def noonu innahu fakkara wa qaddara fa qutila kayfa qaddara summa nazara summa abasa wa basara summa adbara wastakbar looluy tubaab loo ko wax bu def nii xalaat natt ko sunu borom ne waaye buuxun ma leen ak ni ñuy natt ak ni ñuy seet summa abasa wa basara booy tàmbalee wax ci yàlla ñu seen kanam bi ñuy gën di bàgg ak ñëw adbara wastakbar loolu jullit du mel noonu jullit day jëfandikoo xolam tëj am xelam su boobaa seytaane mi nga xam ne ci waswasatu yu waswisu fii suduri naas nit du nattable nit du xalaat nit day gëm bil xaybi te li ngay gëm nag doo ko gis ma kaana allahu li yazara almuminina ala ma antum alayhi xatta yamiza alxabisa min altayib loolu moo ko wax nee na bala ma leen a bàyyi xam wax yéen da gëm déet dama leen di seetlu dama leen di seetlu ba noppi neeti te wa ma kaana allahu li yutliakum ala alxaybi te du ma ne kenn dama lay seetlu xam nga loolu bu ma la nee yow mii dama lay yónni Mbakke wala Njaaréem waaye da ngay dox fekk am na koo xam ne nee naa ko taxawal ci tëli bi yor sa oto bu la maam Njaay rombee nga dugal ko ci oto bi waaye duma la wax loolu dama la naan da ngay dox
xool na nag ba xam sama ndigal jaral na la doxam déet ma kaana allahu li yazara almuminina muminina yi lay wax de nañu weddi waxu leen ala ma antum alayhi xata yamiza alxabisa min altayibi wa ma kaana allahu li yutliakum it ala alxayb danaa leen seetlu te duma leen ne dama leen di seetlu moo tax nag boo gàntoo moo xam ne da ngaa gàntu boo nangoo mu daal di lay xam te fekk na loolu ngay séentu doo ko gis moo tax sunu digganteeg yàlla nan ko àpp fundul fekke fu xam ne du fa àgg nanu yàlla gënal sun bakkan nanu yàlla gënal sun alal nanu yàlla gënal sunu der te bu boobaa duñ ñàkk sunu der duñ ñàkk sunu alal duñ ñàkk sunu bakkan ndax yàlla dañuy seetlu rek li gën a rëy ci liñ jàpp ne ab jaam du ko amati mooy wax yu wa awxee rabbuka ila naxli xorondom du nit te da koy wax wa awxeynaa ila ummi Moussa jigéen la te da ko wax yu wa id awxaytu ila alxawaariyina an aminu bi wa bi rasuli taaliba yi Seydina Isa yi gëmaguñu booba nee na maa leen wax yu ñu gëm Isa sunu borom lim yor lépp ak may la tudd ak coobare lu ko soob lay def waaye nag dafa am lu am wa id lam yahtadu bihi fa sa yaquluuna hada ifkun qadim doomu aadama lu ko yàlla may mu ne lii am na ndax maa ko moom bu ko may ga teggee nag mu ne lii jaaxaan waxi sunu borom laa wax wa id lam yahtadu bihi yéefar ya mu ne ko li tax yéefar yi naan ifkun qadimun dañ koo mënta am wa id lam yahtadu bihi biñ mënta am lii ma def ci yow fa sa yaquluuna hada ifkun qadimun yooyu yëpp nag téere yi buñ nu sànq xam nga lu wér alquranul karim bi jóge ci yàlla keneen ku wax xalaatam nga wax da ngaa wax sa xalaat la téere tudd wax sa xalaat 1970 laa gëj a yërub téere sëñ ma dem moo ma doon jàngal bi may jàngal téere bu ne moo may wax bi may dem mu agsi ci soiraaw ma tàmbali ba yàgg ma ne ko man de damaa jaaxle ndax li may jàng yéefar la ba ma reyee nit ka ba ma tëddeeg jigéen ja ba ma naanee sàngara sa bu ma amoon ndigal day ba ko mu ne ma bàyyi ko jànguma ko ba mu jeex sama laka shawqun baadama kaana aqsara wa xallat suleyma batna qawwin fa araara kinaaniyatun baanat wa fi sadri wudduha mujawiratan gasaana wal xëy ndax lu ma jàng dama koy mokkal naan katu sàngara nag neexuma moo tax ma ne ko bu ma amoon ndigal de ba ko mu ne ma bàyyi bisimilah mu ne ma kon dalal xalil ñaari xaaj la bu njëkk bu mujj ñu tàmbali xalil ba ma jàng ca defe naa xawma ñaata buntu fàtte naa ko ma ne ko fii de danaa amatu lu may wax koo xam ne bu waxee ba wax bi daanu danaan fii xilaafun taawilun taawilaani taawilaatun taraddudun aqwalun qawlun lan laa mën a jariñoo ci téere bi mu ne ma wax nga dëgg ma ne ko ndax sañ naa koo ba mu ne ma bàyyi topp sa moroomum jaam moo xam ne xamoo lu mu la gënee ndax da nga koo dégg mu tax laa weddi li nga teg sa bët doo ko koy def waxkati seeni xalaat lañ ngir yi juróomi ngir a am juróomi dëgg mën naa am juróomi dëgg génn dëggay am xam nga lu wér ñii seen maam lañ def nekk ci jamono ju jafe-jafe risque bu ne man la fay fekk nga nekk ci àll di tumuranke jaami yàlla yi gis la xam ne yow mi ci yàlla nga jëm ñu jóg topp la waaye diw def na téere kon naa def bu ko raw dañoo amoon jot jàmmit am booba waaye kuñ ci bu bal newun tuy ñu daw bu nu téere tee gëm leen war a gëm alxuraan nag mooy dëgg moom xadis yi it yu bëree bëri doon nañ ci dëgg waaye boo gisee ñu naan alxadisu saxi ak naan al ahadisu sixa wax nañ ne kon am na ci wéru al ayatu saxixa nag du ngeen ko dégg al ayatu sixa du ngeen ko dégg lépp lu ngeen gis ci alxuraan yàllaa ko wax waxi yàlla daal moom waxi yàlla la bu la neexee jëfal bu la naqaree jëfal loo fi gisaat nag xadis toppaat ci te du lépp kon bu nu dégg gënal gis nanu am fu la
man de ñaari téer yooyu loolu laa wax ñu bàyyi la mu soog ma ne ko kon bu may jàng mu ne ma mu kashful xijaab mu kashafatul téerab ilmu nujuum la boo xam ne sëñ Ahmad Dem Sokone defe naa moo ko def mu ne ma kon jàng ko mooy astronomie moom la mujjee jàng ci moom wal arabiyu in jahilta ma mada minhu fa ayyaama wa usal fara min ajamiyika fa kullu ma baqa fa huwa allasi tatlubuhu ya muntaqa topp ko noonu wasawi bayna qadamayka wamdudi qadamaka al yumna li yusraka fa ayu mawdiin waqafta fihi fa huwa allati qad kunta taqtafi mooy boo bëggee xam xibla da ngay jàkkaarloo biddiw bi féete nii ci càmmoñ ci nii ba jàkkaarloog moom nga war a gis sa tànk bu ndeyjoor ba mu jub xoj bi ci des def nii mu ne la war a ngil sa tànk càmmoñ mu fekk bi ci des fa nga jublu mooy penk loolu ma ne ko ji moom am na njariñ man mën naa koy dégg taawilaatun taawilaani xilaafun taraddudun ba ma rey nit ka ba ma naanee sàngara yàlla tegu na ko xam si yaa ngi fi yëpp a ngi fi bu ko defee ñu baax ñi liñ def kenn di gënu leen di dégg loxo te ñoom bu ñu demoon ba juum ci arab moo gënal yàlla naar ba gën a wax dëgg sallallahu alayhi wa sallam bilaal bu ma saa noddu ashadu ji day mel ne ko naan asadu biñ ko waxee mu ne leen asadu bilaal yi moo ma gënal seen ashadu ji nodd ñi ngay gis bilaal la ko fen dug wax yu niiwu koy kaay di noddi nii jëkk nañuy nodd ci béjjën mujj buy nodd danaan kaay di def nii loxo yi su ngeen gisee nodd buñ ne allahu akbar daal di wax ndànk ba yàgg ñu fitiwaat bu bilaal masa di nodd dafa am bis Umar ibnul Xattaab tuubagul ñëw ne ko yaa ngi yàq sama nelaw bocci jësi bilaal ne xiim wàccal ci suuf ñaari Omar yooyu may wax koo ca fekk nelawut nga jox ko bi mu wàccee mu fekk ñëpp yi nelaw Omar ñëpp yi xaran ñoom ñaar mu ñëw ne ko ñoom ñëppay nelaw mu ne ko ci ëllëg sa mu ne ko demal koo ca fekk mu jaaxaan nga sol ko Abu Jahlin dëteenu di nelaw Omar ibnul Xattaab jaaxaan ñu sol ko nurul iman te fekk na ba ci bëcc gi takkusaan gi mi ngi wax Muhammad lu kenn xamul mu jékki-jékki rek ni ashhadu an laa ilaaha illallah ca kaw naka mu toog ba xel mi dikki mu daal di fàttaliku lim tere woon Bilaal ak noddu mu ne li may jëkk a def mooy dem na ko noddu mu daal di ñëw Bilaal séen ko boobu yoon moom dëpp bañ a ñëw mu ne ko kaay mu ñëw mu ne ko ku la ne woon bul nodd mu ne ko yow mu ne ko maa la ne noddal ca kaw nag moo waral bu ñu ne ashhadu wax ndànk ba yàgg ñu fittilaat nodd bi da suuniru loola la Seydina Omar moomu nag ngëm gi nga ko jox te jaarut ci Seydina Muhammadin lu dul ñaanal ko moo waral li alxaqu maaka wax nañ ko ñetti yoon sallallahu alayhi wa sallam wax na ko saa yu weranteeg ñoom bu alquran di kee ànd ak moom am na boo xam ne daf nañ man de Abubakarin moom daa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ne xeex bii nga nu sam say bokk rek la ñuy rey xanaa mënuñu bàyyi rey gi tey def ku nanguwul ñu laaj la alal ndax yow sunu borom xamal na la ku ne boo ko nee denc nga nangam bu ko joxewut bokk dana ko joxe ñu waxtaan Abu Omar ne man anduma ci loolu danga yàllaa la ko waxam xalaat la mu ne gars yi tontu leen ñoo ko wax dëgg yàlla de dañ ko bëgg mu ne man anduma ci daal di toog fee balaay alquran ji wàccee maa kaana li nabiyin an yakuna lahu asra xatta yusxina fi l ardi turiduuna arada dunya wallahu yuridu laaxira wala kitaabun min allahi sabaqa lamassakum fima axastum azabun azim fakulu mimma ganimtum xalaalan tayiban wattaqullah laay ji daf ne benn yonent bu sañ a dem di nangu yëfi jàmbur ci demut xeexe amut daa mel ne yéen poñatum addina ngeen bëgg te man àllaaxira laa bëgg su ma leen yërëmutoon li weesu danaa leen ci def lu metti kon nag jéggal naa leen li weesu waaye bu ma amati sallallahu alayhi wa sallam ni ne ko alxaqu maaka ñu demaat ba yàgg sàngara ñuy werante sàngara buñ ko waxee mu ne man naanuma
ñu ne ko gisoo nag ci alxuraan fu ñu ko teree laay ji jëkk a wàcc def ne yasalunaka an alxamri wal maysir qul fihima ismun kabirun wa manafiu linnas wa ismuhuma akbaru min nafihima loolu terewu ko daf ko ne ñu ngi lay laaj sàngara waaye nee leen njariñ a ngi si lor a ngi si lor ji ëpp na ñu ne Omar loo wax mu ne naanuma damaa naanu ñu toog ba yàgg alxuraan ne laa taqrabu salaata wa antum sukaara bu ngeen di julleeti bu leen man xam nga kon mooy waaye bu ngeen julliwul sañ ngeen ñu ne Omar xaana kii ne nag xam nga ne mu ne ma naanuma damaa naanu waaye di alxuraan ji wàcce innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaani fajtanibuhu daal di ara sallallahu alayhi wa sallam ne ko alxaqu maak yaa am suuratul mu'minuuna ñëw xalaqna al insaana min sulaalatin min tiin summa ja'alnaahu nutfatan fi qaraarin makiin summa xalaqna nutfata alaqatan fa xalaqna al alaqata mudghatan fa xalaqna al mudghata izaaman fa kasawna al izaama laxman summa ansha'naahu xalqan aaxar Omar toll fee ne fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin ci alquran waxagu ko alquran di wàccaat tàmbalee ci fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin mu ñëw ne ko alxaq maa waaye leer gi daa jaarul ci kenn sunu borom da ko yeel da ko gindil boppam waaye li kiimaanu mooy Omar ak fit ak ñame gi biñ ne sallallahu alayhi wa sallam génn na àddina ku ko war a dékku Omar a war a am fit bi ndax ñame gi Omar a génn ne ku ko fi waxati ma rey Abu Bakarin mi bëgg bay jooy fu mu toll moo jóg ne ko boo ko fi waxatee nga gis sunu borom ni muy wëlbatee kee dañ ko daldi renforcer ngir lim ko war a wut kee daldi gëlëm te ki am fit dafa am bis benn yow sallallahu alayhi wa sallam ameel ko borob tàndaram mu ñëw fekk ko fi mu toog mu ne ko yéen bani Hachim du ngeen fay bor waaye du ma jógi soli daal la waaye bala ma fi jóge nga fay ko sama bor Omar daal di bocci jeesi ji ne ko bàyyil may ma wax ko ni ñuy fayoo bor yonent bi ree ne ko déedéet wax ma may fay bor daal di ne nañ ko dajale ni ñu dajale lu toll ne li mu ko amee loon mu ne dolli leen ci loolu ni tolloo dàmpe ko ndax bi nga yëkkatee sa jaasi tiitloo nga ko tiitaange ji nañ ko faj ñu dolli wàcce lu na toll yow dina ko dama doon seet jikkoy yonent benn ci desoon mooy yonent du mer ginnaaw miroo nag ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu an kon yooyu yëpp sunu borom mi ngi fi mu ne te du fa jóg mi ngi yori mayam te du jeex waaw boo yoree kaasu viit di dëkk ab taw kaas bi moom kaasu viit moom gis ngeen ni mu toll waaye taw bi yëpp boo yoree ab pot yaa yor pot la nga dëkk daal yaa xam waaye yàlla moom mi ngi taw allukaañ da cay taw li taw ci kaw géej gi kon xam nga kooku bare leen waaye ni ngay taateen nag ni ngay am yàlla noonu yàlla dimbali nu taatan bu yaatoo waaw duggaat ci biir taatanu sëñ Tuubaa gi te bañ koo génne yàlla nan dale ci moom yem ci moom ndax la ko jëkk ci noonu la gën fii na murit boo gis lu ko dal mooy lam bàyyiwut boppam ak sëñ Tuubaa fa la ko problème di tàmbali di waaye loolu bàyyeeg sëñ Tuubaa loolu la defal murit bu ne nun ñii mu fi bàyyi lu yàqu ci suñu biir mooy boole ci ku ci bokkut ndax bi mu ñëwee da doon tànn mu ñoom fi bàyyi jone da leen cee boole ci nit yi ordinaire boo baree xaalis nu fat la boo amee pouvoir nu fat la boo mënee wax nu fat la yooyu yëpp nag gàllankoor la ci noonu waxkat wi bala laa bàyyi ne la sa bàyyi gënu la boroom alal ji lu mu am jox la te fekk ak léxóor la def boo xam ne balaa man ñetti fan mu ñëw ne la wax ci jàng tubaab nag lu mu gis muy mbooloo moom pour moom projet bu ñu war a organiser
ñu ne la defal fondation bi ñu tëralal la ko noo xam ne doo mën lu dul bàyyi ko ak ñoom ñoo koy jariñoo yow nga ni kuttube te fekk yàlla defal na la loo xam ne mën nga caa bañ a bokk. sëñ bi li nu yàlla defal gënoo juddu fekk ko gënuñu nit yi te dañuy ñàkk di nu jox gënuñu nit yi te dañuy ñëw di nu liggéeyal ku ci faatu ñuy siyaare fañ la suul xaalis dafa génn bu toll ne bañ la doon jox lii nag ku ko am war nga koo xam te kenn du mënu la koo xañ te kenn du ne maa la ko jox sëñ bi lii nag bu jënt bi lépp du dara dafa am kon nag ñàkk fayda gi lu ko war a andi ah séeneen gi lu ko war a andi fàtte suñu bopp gi lu ko war a andi ah nan xam li nu yàlla defal xam li la yàlla defal nag bokkut ak bew bokkut ak yabaate bokkut ak tooñ moom ku koy def doo mucc sëñ Tuubaa dane du ma leen ne bu leen tooñ dama ne bu leen fayu sëñ Tuubaa dane bu leen fayu ku dul fayu dana tooñ waaye nag nan xam sëñ Tuubaa nag feneen nit nañ xam li leen yàlla def foofu la wax bi nekk waaw buñ bëgg dara lu dul li nu yàlla defal jamal nu fàddub sa ngërëm